أسير مع الدعاة فهذه روح العقيدة تنطلق بثباتي. ما كنت أعرف قبلهم معنى الحياة ولا رأيت عظائم الغايات. أمضي بلا هدف وأجهل غايتي، وأعيش فوق الأرض في حسراتي، حتى أتاني كالملاك بطهره، فرأيت فيه من الهلاك نجاتي. فطوى ظلاما كان حولي حالكا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk bi mooy ñetteelu bind bi ci bind yi nga xam ne ci la ñuy shara téereb xilyatu taalibil ilm, muy téere boo xam ne Cheikh Bakr Abu Zayd moo ko taalif di ci leeral kii sàkku xam-xam lan mooy teggin yi nga xam ne moom la war a am, mooy lan mooy ay jikkoom, nan la war a jëflante, nan la war a melawoo ak yu mel noonu. ba léegi ñoo ngi woon ci muqaddima bi, tolloon fi muy waxee ne laqad tawaaradat mujibaatu shar'i ala anna at-tahalli bi mahaasini al-aadaabi wa makaarimi al-axlaaqi wal hadyi al-hasani was-samti as-saalih simatu ahli al-islaam. mu ne laqad tawaaradat mujibaatu shar'. laqad tawaaradat mooy loo xam ne dafa toftalooñ lépp ànd di wax lenn. laqad tawaaradat mujibaatu shar' mooy sharia ci boppam dalilam yim am yépp ànd nañ mànkoo dëppoo ci muy kitaab alquran ak sunna ak waxi borom xam-xam ya yépp ànd dëppoo ne ala anna tahalli, dëppoo ne melawoo bi mahaasinil aadaab ci teggin yu rafet wa makaarimil axlaaq ak jikko yu rafet yu tedd yi mooy jikko yu rafet yi, wal hadyil hasan ak doxalin wu baax, wa samti saalih. samt moom day jëm ci say tasarrufaat, maanaam say jëf, saw doxin, saw xoolin, saw toogin, sa colin, yu mel noonu. hadyi nag day jëm moom mooy hadyi mooy toll ak li ñuy tuddi siira. da ngay dig ñaan siira daatiya wala siira naa mooy loolu mooy yow sa doxalin ci boppam. ñaar yooyu yëpp wa samti saalih ak sa doxalin wu baax wala boog saw melokaan wu baax, yooyu yëpp ñoom ñëpp dëppoo nañ ne loolu simatu ahlil islaam, mooy màndargayam waa lislaam. ñi nekk ci lislaam noonu la ñuy mel, rawatina ña ca féete ca côté xam-xam ba. kon loolu seen melokaan la war a doon. loolu nag depuis jamonoy saxaaba yi ba léegi jëmmi ne nit ki ab jullit la rek daa war a doon ko ràññiku ci ay jikko yu rafet, ci ay teggin, ci sori ñàkk kersa, ci sori ñàkkub yar, ci aw solinam, ci aw doxalinam, ci ay waxinam, ci léppam. ndax ñooñu yàlla moo leen yaral boppam ci alquranul karim, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaral leen boppam ci sunnaam. ku yàlla yar nag yonent bi yar la, kooku da nga yaru. moo tax yàlla boo ko dee xool ci alquran dafay yar jullit ñi
di leen wax ni ñuy doxe ni ñuy waxe waxdud min sawtik yooyu yëpp maanaam saw doxiin da koy yar saw waxiin da koy yar saw toogiin da koy yar say xalaatiin da koy yar say jikko da koy yar moo tax ku yaru ci lislaam dëgg-dëgg ak nga yaru mu ne wa anna al ilm ñoom ñëpp yi dëppoo nañ ne xam-xam wa huwa asmanu durratin fi taaji shar'i al mutahhar dëppoo nañ ne xam-xam mu daal di def bayna qawsayni mooy wax joo xam ne bokkul ci wax ji waaye du ko ciy dugal kon wa anna al ilma lam ci bëgg a xibaar du lii waaye lam ci bëgg a xabaar mooy la cay topp mooy laa yasilu ilayhi wa anna al ilma laa yasilu ilayhi al mutahalli bi aadaabihi noonu la wax ji tëdde waaye diggante bi dafay dugal wax joo xam ne da ciy melal xam-xam masalan ñu ne la woon diw dey bëgg laa wax ne dem na ca terrain ba waaye ñu ne la diw dey te mu am doole daal di gaaw melal diw mooma door a wax nag lañ bëgg a wax ca moom ne dem na ca terrain ba loolu la wax ji di firi kon wa anna al ilma xam-xam wa huwa asmanu durra te mooy per ba gën a foor durra mooy saaru xeer yii wala yu am solo yii nga xam ne prix yu cher lay yor teñ koy jëlee teñ koy def ci ay takkaay ak yu mel noonu maanaam saaru takkaay lay doon boo xam ne dafay cher amaana saaru per lay doon wala lu mel ne gànjar wala yu mel noonu mu ne wa huwa asmanu durratin fii taaji shar'i ci mbaxanam sharia dafa mel ne sharia bu doon mbaxana la mbaxana per yooyu nga ciy def mu koy rafetal xam nga ne mbaxana yi buur yeeg yenn mbaxana yi nga xam ne dañ koy def pour taaral dafay am ay saaru per yuñ ciy def yu koy rafetal mu ne nag per ba ci gën a rafet gën caa cher mu ne xam-xam ci boppam mooy tolloog per boobu bu doon sharia am mbaxana la loolu kon misaal la waxoon naa leen ci commencement ba ne leen moom ni muy làkki arab làkkin wu dëgër la wàllu langam dafa diis maanaam niveau bu kawe lay waxee ñi nga xam ne ñooy udabaaw yi ñi nga xam ne dañoo maîtriser ni ñuy làkki arab ci wàllu tashbih ak yu mel noonu nga xam ne bu ñuy wax dañuy mën a jël loo xam ne ay sifaat la wala ay maanawiyaat ay maani di ko melal ci loo xam ne lu am ay jëmm la comme melal xam-xam ci jëmm comme yu mel noonu ñooñu ñooy xam kii langage am fan la toll langage bu rafet la bu am solo niki noonu it ci wàllu baat yi muy utiliser léeg-léeg dafay doon baat yu xóot yoo xam ne day laaj nga dem ubbi dictionnaire pour xam li muy wax dëgg-dëgg kuy jàngale téere bii te fekk sa langue dëgërul da nga am problème moom da nga ci yëg jafe-jafe waaye bu sa langue dëgëree na nga xam ne niveau bi muy waxee àgg nga ca booba du doon benn problème naam mu ne wa huwa asmanu durratin fi taaji shar'i al mutahhar mu ne xam-xam day mooy per boobu nga xam ne moo gën a cher ci mbaxanam xam-xam maanaam daal xam-xam bu doon dañ koo misaal ci mbaxana la ci gën a cher ca lañ cay def pour taarale ko loolu mooy tolloo xam-xam ci sharia li gën a fort ci luñ ko mën a taarale mooy lan mooy xam-xam kon loolu wax ji entre parenthèse la rek lu mu ci dugaloon kon wa anna al ilma xam-xam day laa yasilu ilayhi du agsi ci moom maam du ko am illa al mutahalli lu dul koo xam ne dafay melawoo bi aadaabihi ci tegginu xam-xam ya al mutaxalli koo xam ne dafay dañ ba set wecc an afaatihi ca aafa ya aafa mooy lu yàq mbir mi aafa da ngay dégg ñu ne tool bi dafa am aafa mooy ay gunóor dañ cee nekk di ko yàq wala ay njéeréer wala mu am max wala yu mel noonu loolu moom la ñuy tudde aafa ñaari nag teggin yi ñi mu koy rafetale safaanu teggin yi noonu la koy yàqe moo tax mu ne wali hada lii moo tax anaha al ulama borom xam-xam yi ittewoo nañ ko
bil baxsi ci gëstu wa tanbiih ak di ci def loo attention ci teggin yooyu nga xam ne kii sàkku xam-xam war na koo am. wa afraduha bit taalif wa afraduha ñu beral ko bit taalif yi ci ay taalif buntu boobu borom xam-xam yu bari taalif nañ ci liñ ci taalif même moom mi sax am na yeneen yum ci ay taalif yu bari yum ci jot a tudd xañ na waxtu yi duñu ko xaw a may ci liñ taalif ci buntu boobu nga xam ne lu aju ci tegginu kiy jàng ndaka la war a mel ak yu mel noonu. imma ala wajhi al umum li kaafati al ulum mu ne ña ci taalif benn ñu taalif ca ala wajhi al umum maanaam ci matale li kaafati al ulum ci mbooleem xam-xam yi maanaam teggin yoo xam ne xam-xam boo mën a jàngit da nga koy aajowoo mooy teggin yu matale yi. aw ala wajhi al xusuus wala ñu taalife ca ci noo xam ne pour kuy jàng xam-xam sàngam ka aadaabi xamalati alquran alkarim comme ñi nga xam ne dañoo taalif ci teggini kuy ñi yore alquran mooy ñiy jàng alquranul karim xam nga ñooñu lañ wax lañ ci jublu mooy yow miy jàng alquran teggin yi jëm ci yow kon bokkut ak kay jàng faraid bokkut ak kay jàng hadis bokkut ak kay jàng leneen kooku dafa am équipe bu muy waxal. bokkut ak na ñu nekk teggini kuy jàng rek boobaa moom ak loo mën a jàng même boo doon jàng xam-xamu diini sax xam-xamu àdduna sax teggin yooyee day dugg si. kon muy misaal ci ñi taalif masalan ci ala wajhil xusuus mooy ci xam-xam spécial comme ka aadaabi xamalati alquran alkarim taalif ci teggini ñi nga xam ne ñoo nekk di jàng alquranul karim wa aadaabil muhaddis ñee taalif ci teggini ki nga xam ne mooy joxe xadis di ko jàngale wa aadaabil mufti ñee taalif ci tegginu ki nga xam ne mooy ubbee gis nga yooyu yëpp ay taalif spécial la yoo xam ne dafa jëm ci kuréel sàngam kii ubbee nan la war a mel lan la war a moytu comme yu mel noonu la jëm ci moom wa aadaabil qaadi teggini kii atte wa aadaabil muhtasib teggini ki nga xam ne muhtasib la mooy ki nga xam ne dafay ñëw di digle lu baax di tere lu bon te fekk yàlla rek la ci jublu maanaam am ci pay moom nekkul di wut alal mooy ixtisaab mooy li ngay def te fekk yàlla rek a tax nga di ko def bu ñëwee fii nag kii muhtasib la li ci ëpp liñ ci jublu mooy koo xam ne dafay ñëw di digle lu baax di tere lu bon comme yu mel noonu kooku moom la ñuy tudd muhtasib. wa sha'nu huna fi al aadaab al aamma mu ne liñ jublu fii nag moom mooy taalif ci teggin yu matale yi ñun kon jubluwul ci téere bi taalif ci teggini kii at wala teggini kii fatwa wala teggini kii jàngale xadis wala dara waaye teggin yu matale yi nga xam ne moom loo mën a nekk rek ay tegginam bu dee ci lu aju ci xam-xamu sharia teggin yi dafa am relation nag ak jàng ndax mënoon na koo defit nag ci teggin rek nag nga xam ne même bu dul jàng parce que buntu teggin dafa yaatu dafa am teggine kuy jàng am nag teggin rek nag teggin nag boobaa da ciy dugg ci nooy nelawe nooy sangoo nooy tooge nooy waxe ba ci nooy footballé sax da ciy dugg ndax looy def rek am nay teggin naam waaye fii nag teggini sàkku xam-xam moo tax mu ne wa sha'nu huna fi l aadaab al aamma liman yasluku tariqa taallumi shar'i teggin yu matale yi ci la bëgg a taalif liman yasluku ci koo xam ne dafay sóobu tariqa taallumi shar'i yoonu sàkku xam-xamu sharia yoonu sàkku xam-xamu sharia wa qad kaana al ulamaau saabiquun yulaqinuuna tullaaba fi xilaqi al ilmi aadaab al talab mu ne wa qad kaana al ulamaa borom xam-xam yi day nekkoon nañ assaabiquuna yu jiitu ya yulaqinuuna ñuy sax muy di jàngal at tullaaba
ñay jàng fi xilaqil ilmi ci xalqay xam-xam ya aadaaba talab teggi ni sàkku xam-xam. kon loolu bokkoon na ci aaday borom xam-xam yi mooy xalqa bu mel nii ñoom daanañ ko def di ci jàngale lan lii ñu ci jàngale tey muy teggi ni kiy jàng. kon ñoom dañ daan jàngale di yar wa yuallimuhumul kitaaba wal xikma wa yuzakkihim. gis nga borom bi dafay wax yonent bi ne def leen di jàngal téere bi ak sunna wa yuzakkihim. taskiya boobu mooy yar, mooy defar nit ki ba mu baax, defar ay jikkoom, defar xolam. yar booba kon ndeke ci jàngale mi la bokk, donte nag boo koy defee ci jàngale nga koy jaare. mu ne wa adraktu xabara axiri al-iqdi fi dalik fi baadi xalaqat al-ilmi fi al-masjid an-nabawi al-sharif id kaana baadu al-mudarrisina fihi yudarrisu tullaabahu kitaab az-Zarnuji al-musamma taalimu al-mutaallimi tariqa taallumi taalimu al-mutaallim tariqa taallum. mu ne wa adraktu dab naa xabara axiri al-iqdi fi dalik, xabaaru la mujj ca loola. iqd nag buñ ko waxee ci wàllu at mooy ñaar fukki at de fukki at yu ne loolu moom la ñuy tuddee iqd. kon téeméeri at yi seekal lañ koy tuddi. seekal bu ne ñaata iqd moo ci nekk? fukki iqd. boo ne am daytu huna iqdan min az-zaman, loo ci jubloo wax? am naa fa fukki at. boo doon ñaar fukki at looy wax? iqdayni. mu ne wa adraktu xabara axiri al-iqdi fi dalik, dab naa xabaru la mujj ca loola, mooy fukki at ya mujj ca loola. amaana moom fukki at yam fa mujj nekk foofee ca Madina xañ na la ci jublu balaa mu fay jugee di dem Riyad nekk fa wala feneen, xañ na loolu la ci jublu, allahu alam. mu ne fii baadi xalaqaati al-ilmi, ci lenn ci xalqay xam-xam ya fil masjidi nabawi al-sharif, ci jàkka yonent ba bu tedd ba. maanaam lam jubloo wax borom xam-xam yu doon jàngale foofee ci jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndaka lañ doon ittewoo jàngale téere yii di aju ci yar ci seen xalqaat yooyee ci jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. id kaana baadu almudarrisina fiihi, jamono joojee day lenn ci jàngalekat ya doon jàngale foofee ci jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon nañ jàngale kaana yudarrisu tullaabahu, doon nañ jàngal seeni ndonga kitaab az-Zarnuji, téere bi nga xam ne az-Zarnuji moo ko taalif, mi ngi faatu atum 593 ci gàddaay gi. al-musamma ba ñu tuddee nuñ ko tuddee taalimul mutaallim tariqa taallum. taalimul mutaallim jàngal kiy jàng, tariqa taallum yoonu jàng, ndaka la ñuy jànge. téere bu am solo la. nee na moom fekke na foofa ay kilifa boroomi xam-xam yoo xam ne ci seen xalqa yañ amoon ci jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam téere boobu lañ fa doon jàngal seeni ndonga. ba tey nag foofee ci jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boroom xam-xam ya ña ngay jàngale yenn ci téere yu mel nii, parce que foofa ay xalaqaat yu baree fa nekk. jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey mën nga ne bokk na ci jàkka yi gën a dund ci xam-xam ci àdduna. jàkka joo xam ne mën nga ne buñ ko ubbee ba bañ koy tëjaat néew na nga ñëw ci wenn waxtu lu dul ne am na ay xalqa yu fay dox. loolu moom misaal la ci ku am jàkka bëgg a xam noo koy dundale. ñëwal ci jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga jël programme ya ba gis na muy dunde ci xam-xam. yëgulee ne biir jàkka ji ay daara ñoo fi nekk, daara yu mag sax ci wàllu alquran. ay nit di fa jàngee di mokkal alquran ci biir jàkka ji. la fa nekk ci ay xalaqaat
ci jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoo xam ne xalqaatu alquran lañ xaw ma nuñ toll de waaye xam naa ne moom juróom fukki moom dana ko jege moom. kon la fay jàng ci ndonga xaw ma nuñ toll de waaye ëpp na junni moom defe naa ne parce que xalaqaat yi suba yi nga xam ne ñooy dem ginnaaw fajar nam toll ak xalaqaat yi nga xam ne bu 10 heures côté yooyu maanaam 9 heures 10 heures mu tàmbaliwaat nam toll ak xalaqaat yi nga xam ne ginnaaw tàkkusaan nam toll yooyu yëpp xalaqaat yu bari la. yooyu mooy la aju ci alquran bi muy góor ña ak jigéen ñi nga xam ne tey lañ fay jël rek ci ay jàngalekat yoo xam ne ña nga fay jàngale alquran defe naa buñ doon dajaloo di réunion ci suñ saal bi danañ ko xaw a danañ fi bari lool. nombre bu rëy la ñu bari ci étudiants yi doon jàng foofu ci jaami islamiya ñu bari ci ñoom bokk nañ ci ñay jàngale ba ci ñenn ci ay sénégalais sax ñay jàngale ci xalaqaat yooyu. nga pare ci xalaqaat yooyu yeneen daara xam-xam daa nekk ci biir jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am ci daara yoo xam ne état bi ci boppam moo ko taxawal nga xam ne moom jàkka jeeg ko moom daaray xam-xam am yoo xam ne jàkka ji moomu ko waaye ay nit ay boromi xam-xam ñoo ko yilif donte nag foofu mënoo fa def dara lu dul boo ci amee ndigal ay boromi xam-xam a ko yilif yoo xam ne ñoom ñoo fob seen daara ñëw di ko samp ko ci biir jàkka yonente bi nga xam ne seeni xalaqaat foofu lay amee masalan am na ci benn xalqa boo xam ne suñu benn sëriñ bu tudd Cheikh Abdourahman Ar-Rushaydaan moo ko yore woon man mii ndongalaa woon ci daaraam jooju daara jooju ginnaaw gee lay départ bis bu set nag daara ji ñaari daara la am na alquranul karim ay xalaqaat la dem na ba doon ay xalaqaat yu bari am na it jàng xam-xam kooku it ay xalaqaat la yu bari ginnaaw gee ci bis bu set lay tàmbali amul tardé maanaam année bi yëpp bis bu set da nga ñëw ci nga fa gisee ko fa mën a mokkal ci ay téere loo xam ne kenn xamul mu toll ci mokkal gi gën a dëgër ci mokkal yi ci gi gën a dëgër am na fa sénégalais yu fa jariñoo lool ci xalqa boobu ñoo xam ne taxoon nañoo ak xalqa booba ba mokkale fa ñii mokkal nañ muharrar mokkal goo xam ne yow mënoo leen cee gagloo comme ni ngay mokkale alquran ñee sax am na ñu ci tàmbaloon di mokkal sahih Bukhari ñu nga xam ne ku ko continuer mën ngaa dem ba mokkal kutubu sitta sax bu la neexee ndax xalqa bi benn ni ñuy jàngalee dafa dëgër duñ la may ngay tari di nakk-nakkal ak yu mel noonu ni ngay taree sax léeg-léeg lay am li ñuy tuddee juutal wala li ñuy tuddee xadis sangam xadisu man nga ne xadisu diw tëbal ñett xadis ginnaawam nga ne xadisu diw moo nekk foofa ku ko riwaaya nga ne rawahu muslim tëbal fukki xadis ginnaawam xadis nga wax loola ba pare ñu ne la arriéraatal ñeen fukki xadis ca kaw xadisu kan la nga ne xadisu diw ku riwaaya rawahu man saaru examen yu mel noonu lañ la cay def te da ngay jàll ndax da ngay mokkal gu jiggi dayo affaire bi ni nga koy mokkale ko maanaam boo paree day des ci sa bopp bi xalqa boobaa nga fa xalqatu Cheikh Abdul Muhsin al Qasim moom it ma nga fa kooku ay mutuun lay jàngale ak xam-xam yeneen xalqa jëmmi jàkka ji ci boppam it am ab université ab kulliya spécial moo xam ne jàngale xam-xamu Sénégal kon la fay xëy di nekk ci ay xalaqaat xam-xam daanaka man nga ne toll naag xalqaat quraaniya kon loolu am na solo lool kon jooju jàkka mi ngi dund kon mu ne fa asa amaana an yasila ahlul ilmi hada al habl al wathiq borom xam-xam yi jokk nag buum gu dëgër gii alhaadi li aqwami tariq gii nga xam ne day gindee ci li gën a yoon wi gën a jub fa yudraj tadrisu hadihi al madda fi fawatixi durusi al masajid ñu daal di dugal jàng xam-xam bii ci jàkkay ci xalqay jàkka yi maanaam bu ñuy jàngale ci jàkka yi ñuy ubbee njàng madda bii muy wàllu yar ak teggi nag yu mel noonu ñu dugal ko ci wa fi mawaadi dirasa an nizamiya ñu dugal ko it ca njàngum école ma maanaam njàng ma nga xam ne la ñuy jàng ci école yaak université loolu dirasa nizamiya lañ koy tudde wa arju an yakuna hadha taqyidu fatihata xayrin
nee na maa ngi yaakaar bind bii ma bind ci téere bii taqyid mooy bindu téere maa ngi yaakaar mu nekk fatihat xayrin ubbeeg yiw fi tanbihi ci bàyyiloo xel ala ixyaai hadihi al madda ci dundal xam-xam bii allati bi nga xam ne tuhadibu taalib dafa yar ndongali wa tasluku bihi l jadda mu koy sóobuloo yoon wa fii aadaabi talab ci teggini sàkku xam-xam al jadda mooy yoon wu yaatu yoon wi jëm moom la ñuy tudde xàll mu koy sóobuloo yoon wu jub wa ci teggini sàkku wa xamlil ilmi ak teggini yore xam-xam wa adabihi maa nafsihi ak tegginam ak boppam wa maa mudarrisihi ak tegginam ak ki koy jàngal wa darsihi ak tegginam ak leçon bi wa zamilihi ak tegginam ak ki muy àndal wa kitaabihi ak tegginam ak téere ba wa samarati ilmi ak tegginam ak meññeetu xam-xamam mooy bu demee bay taalif mbaa muy jàngale wa hakaza fi marahili xayaatihi niki noonu ci mbooleem wàccuwaayu dundam fu mu ci mën a nekk rek yan teggin la war a sukkandikoo kon nañ yemaat foofu insha allah subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk طاب المسير مع الدعاة فهذه روح العقيدة تنطلق بثبات ما كنت أعرف قبلهم معنى الحياة ولا رأيت عظائم الغايات أمضي بلا هدف وأجهل غايتي وأعيش فوق الأرض في حسراتي حتى أتاني كالملاك بطهره فرأيت فيه من الهلاك نجاتي فطوى ظلاما كان حولي حالكا وأضاء بالنور